salal mohammed walal mohammed sa wille sa wille jakku wille jakku bolde bolde ni yaay ma jaban no bay ma jatta ñu bismillah assalam alaykum bas ñu lay nuyu yo ziar ñu bëggoon xam kan moy bayas ñu bay la nga nuyu nga présenté malikum salam rahmatullah pap du ma len di fay di len balu ak di len bal ak di nuyu wa rewmi ak wa bitim rew bay as jol fadjut le dekk né le 7 septembre 1964 à Joal Fadiout Pa Abdou li may liggéey nak vraiment dama ko xam dafa nek lo xamantene dama ko don ci yaay ak ci baye be paré dox ko talubé ko jënd ko dem dëkk yu bare yëndu fu bari fanan fu bari ndax xam xam tok na ñaar fukki at du ut xam xam tak na saret du ut xam xam duguna ci ay gal di ut xam xam yorna ay gani serigne façon gari serigne bu nek amna ko genn sama nek jox la dila utali ay client dila defal li nga bëgg be bir salulu dekk bu ñu wax salulu casamance amna fa benn serigne bo xamantene mako mo taxone ma bayyi sama liggey ñukay wax bari bari makoy utali ay garab ci bir all bu xonku bi man kenn kesse mu may jox ay bagage nan ma bo démé waxal li tufli ci garab gi bo démé suyal li ci garab gi doga yeek té man lepp lu may wax du média du nit suñu borom mom lay def cédé kon li may def ni dama ko xam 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 nak mom kenn mënu ko jéxal comme gédj la loko bari la bari la yit am lo xamul waye li may def ni sëriñ buma ci nax bari wul mën na nek na xejna waye bari wul dé amna ci ñen kilifa yo xam serigne ñuy am yuñuy bëgg dañuy ñëw ci yow galen kay defal lolu am pagay la lolu am pagay duma tuddu turu nit nak da demb mo ci muju serigne ci may o saltige yi may o xejna sax man dina wote wante serigne ci may o dima laaj xam xam dima laaj li ak li be barke demb ñay mo ci muju ben saltige ñu na fi ma jox ko xam xamu jinne dañ ñu cédé duma sax ki ñu cédé mu dem 1 million bu manké 30 000 lama jox ma jox ko xam xamu jinné ma mayat la ci benen damay dégg ñu naan jinné damay dégg pat ñep ay sérigne ñuy tok ci plateau naan xaarama andi jinné ci plateau bi ñen ñi da ngay dégg ñu né am nañ témèr talibé jinné ñi né am nañ 1000 talibé jinné ndax am jinné dafa yomb bu tut jog rek né man maangi amna jinné Pape Abdou am jinné yombul waye ay téméri talibé jinné ñaar téméri talibé jinné yoy yep ay wax la rek ben jinné rek doyna ndax ben jinné boko amé soko oyé bu ñewul man buma oyé jinné bima soxla ñewul jabaram dina ñew néma sama borom kër dafa tukki man ma wax ak mom mu wax ak man wala bu jabar ji ñewul tawam dina ñew tawam bu ñewul ku domam dina ñew no meunti def dal dina am ku ñew lolu fofu la gaay wëru naan li ak li parce que mën na nek ben branche bi kessela waaw jinné nak bari na ndax fim ne ni man buma jatte rek buma tuflé ci mur bi jinné ñew mais suma waxul limay wax ray ko sa kanam do ko gis barke borom touba suma waxe limay wax tufliko ci mur bi jinne ñew taxaw ci mur bi so wax ak mom buma waxe limay wax ray ko sa kanam Pa Abdou so wax ak mom dina la tontu te ci mur bi lay ne def na ko sama rak be son ibu jaw ñukoy wax njaks kuy dem lamb xam nga ko man duma waxantu kuy dem lamb di se nan lamb xam nga njaks mom bu ko nexé mu taxaw wat né mosna gis jinné def na ko bu mi nek xalé bu ndaw be sama yaay né ma bu ko wonaté ñima wako no ñun dañu dégg sax yow bi nga gëné nek tout temps fofu nga doon gëna fégnal ay kemtan dama doon dox ci kaw saket di dem voilà dama doon tok ba mu nex ma ma melni dama naw xawa non la ko mëna waxé taxaw ci kaw saket ndax bobu miré bari wul di dox di dem sama yaay téré na mako ñaar yoon be ci ñettel yoon bi xawna ma door ma do ko bayyi dama don tok ci bir keer gi wax lo xamantene day bala ñu am ñaari fan ñetti fan ñu gis ko wala max dara sama ay téema fi ci ginnaw xëc ma ci bir neeg bi ne ma xanu damel nopil li ngay wax dafa upp ci xalé te dañ koy gis
mbiru yalla la su meuna dégué dal yagne da amine da ngeen yag depuis bi ngay nek tout tank dama nan dem be bir geej andi jinné ci bir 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 gal gi billahi wallahi wal kitabi ak yalla buma señ bamaram mo yomal khiyam andi jinné ci bir gal gi damay jël siwo bi def ci ndox wax jël xalé bi mur ko tuflu ci siwo bi nako xolal ma ci siwo bi lo gis wax ma munema amna nit ku taxaw ci bir siwo bi sol lu wex man ne ko fi jeexna amatul jeen fan lañuy dem munema dem len gop wala dem len tank munema neena ñu dem xalé bi neema neena ñu dem gop wala neena ñu dem tank cheikh dadi la uppon lima koy def mu nga kaventing mu may deg man luma la wax dama lay wax firnde jinne bi gaay di wax ni man fayu kay la ko defone ay sul ginar yi ay secret dafa am yo xamantene dang koy def mu jaaxal nit ki mais du nek xam xam mais du nek lo xamantene batin la secret lay don do jax dal te jomal nit ñi lolou dafa am lo xamantene nak batin la foma ci on nak mo uyu la man secret la ñeuka jang lu jomal nit jaaxal nit def legi nga waru lima ci yor suma ko don genn ci TikTok bi ñepp sama kër gi day fess te fekk na du deug ay tiaxan la ñen ñu ci bari bu mëna déggé ñen ñi xam xam bobu lañuy yor nan yor nañ ay jinné ñi nan ki day lukus ki day génné li ki day def li Pablo bo sak ñetti fan wala ñenti fan nit jël dara ci téléphone ni envoyé na mako néma bay as xolal ma li ndax dëgg la ci secret bu nit def man nak dëgg rek lay wax té yalla tax lo gis mu am sahir amna batin manam luñ la won ci sahir boko topé nga gis batinam ñi ci upp nak sahir bi lañuy génné amuñu batin bi manam ñi ci upp secret bi lañuy génné tay ji amna ñuy nane boisson ci tat bi té du dëgg man buma neexon ma génné secret bi amna ñukoy nane ci tat bi dëgg la amna ñuy tek cour mu taxaw té du dëgg secret la amna ben serigne buma deg mu genn fan yi wax ne yu bari gaay diko def nañ def xam xam man koku nawna ko torop tour bi la xawa faté dafa rastani xawma coriandre lañ koy wax xawma neena ay nda yi gaay di def ak ay nan bois bisab yi gaay defat yoy yeb du xam xam waxna deug barke borom tuba waxna deug donc xejna nak bo xejte nit ki bam ñew nga liggey xam xam mais lolou du xam xam neena nit ki febar leg nga ñu fajj ko neena ki buga tukki leg nga liggeel ko mu tukki wala ki nekk ci jafé jafé nga genn ko ci jafé jafé lolou moy xam xam waxna deug bëggon nañ xam lan mo waral nga joggé grand yow dem bu fu xaja tofa nga daldi jëw fi ñu rafet ci tay bi laaj nga ma luma neex nak grand yow jinné ma andi grand yow seen ñi nga yalla ko yalla may weur may ko njobotam may ko kumu bokal ci daraaje serigne bamba sama xarit la mom la seti won ben place ma fekk ko mu tok mu jëndal ma boisson mu dem beñ bu war ko tijji rek mu ne bu ko tijji jox ko mu nan ko nonu ki moy bay as xam nga lolou sax mako topé day guddou waji ne ko lolou ki jaay ne ko lolou munul nek mu ne ko jox ko mu jox ma diko nan diko tek ci souf diko nan diko tek ci souf be am videur bi aksi mu daw ci videur bi ne ko place bi tay am na gan mu ne ko lu xew mu ne ko bay am na ku ñu wax bay as mu ngi ci bir mu ngi nan boisson ci tat bi koku waxat ko ne ko lolu munul ne mu ne ko kañu dem ma won la ko mu ñew be taxaw samay tank ne yow ne nuyo be pare ne ana bay as ñu ne ko mu ngi ni tok limay wax ni amna ay cd am nañu ko fekke Issou may ma touti ma ngi lay woyat dama nek ci ki émission mune ndaw ci jox ko benen ndaw ci andi benen mo jël bobu ci ndaw ci jox mako taxaw nak fimu taxaw mané beurep bobu sama yaram bima ko wotou ay 5000 la def ak ay 1000 francs ak ay wéthiet dafa tit berandu néma xam xam bima gis ci yow xejul juwala dakar la lay yobbu te bobu musuma ñew dakar xawma fi dakar te fekk jinne ñew na ci man
jox ma mbaxanamu ñuul kuk ne ma solal ma sol mu demat mu jox ma set bi may set bi may seté ñepp xam nañ ko ku fi jaar xam nga set bobu damay sétal nit bamu xulok kima bolé ak mom ne ma lutax nga ko sama soxla ba paré mu dog ma set fekk na koku waxanté wuñ ko bëggu set bu wër oil by as suma la gisulé gennatal limay wax ñëmé nako gennatal wax nak by as sétal na ma gisuma bima ko défé nonu mu ne ma Dakar la lay yobbu magal Touba di jot ci ñu dem magal ñep ci faté nako mu oyat ma mom koku moma andi Dakar andi ma grand yof genn negam jox ma negam ma nek ci negam ben nek ba xat ma genn ci nek ba wali cham jofrol la dekk jox ma nek ma nekkat ci nek ba bama bugal ligey kiram mom wali cham ñu joxat ma fa benen nek même quartier ma am fa fukki at ak ben ba ligey bi mag be mag be mag ñu sok ma andi fi ci te konosat ci terre HLM grand yof boko passé station Olabi Olivia bi mom ngay jakar lol première mbéd deuxième mbéd tout droit la def terrain basket bi ngay laccé ma ngi ci terrain basket bi HLM grand yof boko passé bien doré boko passé station Olabi ci dé kaw tali bi DRT bi fi dafa nexa ñew station Olabi rek ngay tourner laccé terrain basket bi ñu won lako ma fekk fi nit ñu bax nit ñu am diiné nit ñu ay xalé yu ndaw yi sax dañ lay romb di la nuyu té lolou dafa dal sama xel wax deugum yalla ni deug ci bay as comme jigen bu taxaw lolou gaaw nga ci lol amul ki bu nek fofu jox mako xam nga lima may won ci jigen bu taxaw dafa bari ñu ngi makoy lajaat manam jigen bu xamantene da fay am dom bi galandeku muy am dom ji metti mbokk yi jaxaso mbokk yi jaxale ti xalé bi di onku ñu naan dañ koy opérer rek duguna fi genn fi kenn duko opérer ci katanu borom bi li lan la waaw gore way li wëñ gi fi lay ne li ku yebbu nga nganna yoko parce que amna yu ma ci maye won yu bari yo xamantene inde la ngay ut tek soti ndox ci inde bi mu jall ci bol nga jël bol bobu joxé ko jox ko ki nga xamantene moy matu mu nan ci ñetti goox ray ci biir bi wosin légui su ngeen ko défé ci kër gi bo ngeen mo sun ci kër gi kenn duko opérer amna bo xamantene sax rayantane la day sori lima ci xam dafa bari bi ku ko jël ni nga koy jël ma jël ndox so xam nga bo soté ci bën bi dina génn ci fi waaw tek nga fi bol nga soti fi mu génn fi gis nga ko ni ñaari bën la ci la njur wëñ gi ne mën na leneen boko soté mu génn fofu nga jël ndox momu ki matu wala ki nek ci wéram wala ki dom ji galandu wala ki jaxlé fan yi rek sama mbokk duma bëgguma dugg fofu amna kuma o ko xamné jabaram mo doon moko jaxalan torop dom ji dafa galandu won na ci naan ñetti guux raay ci biir bi wosin légui ki